أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci sangu-sang yi di sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dellu si waat nañ comme niñ koy baaxoo def heure bi bu jotee ci diiru weeru koor bi ñu ànd ak yéen ci tafsirul qur'anul karim. ñi ngi taxawee woon dégg nga ñi ngi war a commencé kay ci waxu suñu borom subhanahu wa taala fi waxee ne wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum ci suratul baqara la suñu borom bi subhanahu wa taala nee na wa qaatilu na ngeen xeex ak alladina ñi nga xam ne yuqaatiluunakum ñi ngi xeex ak yéen. dégg nga borom bi subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ne dañuy xeex ak yéen fu ngeen toll na ngeen di xeex ak ñoom. dégg nga ñu dellu ginnaaw tuuti yonent bi sallallahu alayhi wasallam démb fi ñu jeexalee woon kay gaa yi dañ ko doon laaj ne ko weer wi soppeeku gi nga xam ne daf koy soppeeku loolu loo ci xam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bam leen di tontu mu ne leen yonent yàlla ne ko wax leen ne loolu de ay mawaaqiitun linnaasi rek la mooy xoolukaay heure dañ ciy xoolee itam aj màkk di leen wax nag ne walaysal birru an ta'tul buyuta min zuhuriha bokkut ci njëkk ngeen di dégg nga dikkee néeg ya buntu ya néeg ya sa ginnaaw. waaw kon mooy ne fi ñu war a jaar mooy sa buntu ba fa la ñuy jaar ndax néeg boo ci bëggee dugg da ngay jaar sa buntu ba dégg. kon tey fi ñu war a commencé mooy aaya 190 suñu borom bi subhanahu wa taala mu ne wa qaatilu na ngeen xeexat ci yoonu yàlla fi sabilillahi ci yoonu yàlla alladina ñi nga xam ne yuqaatiluunakum ñi ngi xeex ak yéen. na ngeen xeex ak ñi nga xam ne dañuy xeex ak yéen. wala taatadu bu leen jalgati. xam nga lan mooy jalgat mooy di xeex ak koo xam ne joteewu leen dara kanaa nag ko ëpp doole rek dem dal ci kawam xataa yéeféer yi lislaam nangu wut ñu tëb rek dal seen kaw di xeex ak ñoom ndax dem di xeex ak ay yéeféer dafa am charte bokk na ci mooy dañooy taseeg ñoom laaj leen ne leen da ngeen di dugg ci diine lislaam suñu duggee ci diine lislaam alhamdulilah dañ leen di bàyyi kon nit ci doo ñëw rek dal ci kawam rey ko dañ koy gaaral lislaam su d'accordee alhamdulilah bu d'accordut ñu ne ko nag kon da ngay joxe jisiya muy impôt bu d'accordee baax na bu d'accordut ñu ne ko nag kon suuf bii nga xam ne ñun fi la ñuy ñëw te lislaam yegg si da ngay génn baxee ñu ko su d'accordut nag ñuy xeex ak ñoom waaye tey su fekkee da nga ñëw rek
dal seen kaw loolu day wuteeg lislaam moo tax yàlla ne rek bépp yéeféer boo xam ne ñëw na di xeex ak yéen na ngeen xeex ak ñoom wa qaatilu na ngeen xeex fi sabilillahi si yoonu yàlla alladina ñi nga xam ne yuqaatilunakum dañuy xeex ak yéen wala taxtadu bu leen jalgati mooy def lu bokkut ak liñ la sant inna allaha naka yàlla la yuhibbu du bëgg almu'tadina ñi nga xam ne dañuy jalgati waaw ñi nga xam ne nii almu'tadina ñiy jalgati yàlla bëggu leen yàlla nag ne yéeféer yi waqtuluhum rey leen xaytu saqiftumuhum fu ñu leen fekk fu ngeen dem fekk leen rek dal leen seen kaw waaye pour ngeen dal seen kaw li jiitu mooy li ma wax noonu da ngeen leen di gaaral ci lislaam dégg nga wa axrijuhum génnee leen min haysu axrajukum fu ñu leen génnee gis nga tey su boobaa nag bu ñu ñëwee nee na fépp fu la yéeféer fekk nag dal ci kaw kon dalal kawam xataa biir kaaba ga sax xam nga kaaba ga dañuy tere ku fa xeex lii tolloog xurum màkk yëpp dañuy tere ku fa xeex waaye nag nee nag ku ñëw xeex ak yéen foofa rek aywa yéen tim dal leen ci kawam waaw kon mu ngi doon wa axrijuhum génne leen min haysu axrajukum fu ñu leen génne yàlla nee na wal fitnatu fitna te mooy bokkaale la si namm ashaddu moo gën a tar minal qatli si rey dégg nga wala tuqaatiluhum bu leen xeex ak ñoom xendal masjidil xaraami sa jàkka ji ñu ormal bu leen fa xeex ak yéeféer yi xatta yuqaatilukum ba te ñu xeex ak yéen fii foofa su ñëwee songu leen foofa nag di xeex ak yéen tim dal leen seen kaw ngay xeex ak ñoom xatta yuqaatilukum fii fa in qaataluukum bu ñu xeex ak yéen sa jàkka ja kon yéen tim fayu leen faxtuluhum na ngeen leen rey ñoom ñëpp kazalika naka nii lii may jazaul kafirina mooy fayu ñay yéeféer fa in intahu bu ñu daytaloo bàyyi weddi yàlla ga ñu weddi ñëw dugg ci lislaam fa inna allaha naka yàlla gafurun aji baxale la rahimun aji yërëmi la dégg nga su fekkee ne nag bàyyi nañ seen bokkaale nga dugg ci lislaam bu ñu ñëwee yàlla jéggal leen waaw fa inna allaha gafurun wala foofu rahimun waaw wa qaatiluhum na ngeen xeex ak ñoom xataa dem ba laa takuna dootul nekkati fitnatun fitna mooy benn bokkaale dootul fi nekkati wa yakunu mu nekk ad diinu diine ji lillahi ñeel yàlla nee na daal feeg diina mu ngi teqalikoo ñi gëm keneen ku dul yàlla nee na nañu continuer di xeex rek fa in intahu bu ñu demee ba daytalu nag bàyyi xeex bi kon bàyyi bokkaale gañ doon bokkaale ak lañ doon jaamu lenn kon nag fala udwaana déet benn nooneel bi am illa ala zalimin lu dul ña tooñ sa ñooñu rek la ñuy bokkaale la ñuy xeex ak kay xam nga yàlla dafa am yi ñu tuddee shahrul haram am na ñeenti weer yoo xam ne dañuy tere ku ci xeex dégg nga nee na xeex yooyu nag weer yooyu dégg nga bokk na ci dégg nga bokk na ci bi weer yooyu li ñu tuddee dégg nga kii suwal la ak sil xaj déedéet mu ngi booru tamxarit ci la bokk na ci weer yooyu itam ashurul hurum bi mooy rajabul fardi ñeent la mooy sul qahd la ak sul xajj ak dégg nga ak muharram ak rajabul fardi dégg nga mooy diggi tabaski ak tamxarit ak rajab dégg nga rajab mooy bi nga xam ne mooy génn rek barax lu ñëw ñeenti weer yooya ñetti weer yëpp ñoo toppalante rajab mooy bi nga xam ne moo wét ñeenti weer yooyu dañuy tere ku ci xeex waaye nag yàlla ne ko xeex ak yow ci jamono ji ñuy tere xeexal ak moom waaw ndax fayu rek mooy tax ngeen di dund moo tax mu ne ash-shahrul harami bi shahril harami dégg nga mu ne ko xeex ak yéen ash-shahrul harami xeex ku ko def ak yéen bi shahril harami ci weer yi nga xam ne yu ñu ormal la yéen tim xeex leen ak moom ci weer yooyu mu ne wala xurumaatu dégg nga yi nga xam ne dañ koo tere dégg nga nekk waaye dagan na foofu xisaasun ak fayu waaw kon nag fépp foo xam ne nii dañ koy ormal
bañ ñu xeexee fa bu fayu jotee nag day dagan fayu nekk ma dégg nga wal xurumaatu xisaas fa man i'tada ku jalgati alaykum si yéen ba dem xeex si shahrul weer yi nga xam ne moom la ñuy tere ku ci xeex képp koo xam ne jalgati na ba xeex seen yéen kon yéen tim faxtaddu da ngeen jalgati alayhi ci kawam bi misli maxtadda comme ni mu tooñee alaykum si yéen nee na daal ku ci tooñ ku leen ci tooñ yéen tim dal leen ci kawam lu tolloog la nga xam ne loolu la leen tooñ bi misli maxtadda alaykum wattaqullah ragal leen yàlla waalamu xam leen ne anna allaha naka yàlla mahal muttaqiina mu ngi ànd ak ñi ragal yàlla wa anfiqu na ngeen dépassé fi sabilillahi si yoonu yàlla wala tulqu bu leen sànni mukk bi aydikum seen loxo ila tahluka jëm si lu leen di alak dégg yàlla nee na bu kenn dugal boppam si loo xam ne mën na koo rey moo tax borom xam-xam yu bari si lii lañu sukkandiku ne wàllu tux dafa xaraam ndax yàlla nee na bu kenn jël loxoom def ko si loo xam ne da koy lor te cigarette yi nga xam ne am na ñu koy tux dañ see bind ne lii baaxul si wér-gu-yaram day lore comme nag dañ koo bind ne lii baaxul day lore yàlla nee na bu kenn jël loxoom di ko teg si loo xam ne da lay lor kon wala tulqu bi aydikum ila tahluka mu ngi noonu kon nag dañ ko bàyyi xel baax bu kenn def lu koy rey wa ahsinu na ngeen rafetal inna allaha naka yàlla yuhibbu bëgg na al muhsinina ñuy rafetal wa atimmu na ngeen matal alxajja aj wala xumrata ak xumra yépp ngeen def ko lillahi ñeel yàlla fa in uxsirtum suñ leen takkee dégg nga fa mastaysara lu jàppani minal hadi ci hadi rek na ngeen ko def xam nga lu wax mooy su fekkee ne da ngeen a jub dem bëgg aji màkk ñi téye leen ne tey de màkk du ngeen fa dem gaare leen nee na su ngeen yoree ay hadiyu rendi leen hadiyu yooyu te ngeen wàññee ko dem toogi xaar ba déwén yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon nañ ko ko ba mu jógee ne day umra ji gaa yi téye ko ne doo fi dem màkk gi doo fi dugg téye ko fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàgg na fa ab diir mujj gi nag si la ko yàlla wax ne ko wàññeekul waaye da nga fa duggi bis la tadxulanna al masjid al harama insha allahu aminina muhalliqina ruusakum wa muqassirin dégg fa inis dégg nga fa in uxsirtum suñ leen takkee mooy ñi tere leen fa ma taysara lu jàppandi lal hadi si hadi nag def leen ko waaye nag bu boobaa wala tuhliqu bu leen wat nag ruusakum seen bopp yi xatta yabluqa ba ta jotee alhadiyu hadiyu mahillahu place ba hadiyu moom bu yeggut fa mu jëm kon su boobaa nag jaragul ngay watu te xam ne ajagoo waaye hadiyu moom def ko rek pour jaamoo ko sa borom fa in kaana bu ne dégg nga fa man kaana ku nekk minkum si yéen maridan di feebar aw bihi wala nekk si moom azan jot min rasihi si boppam fa fidyatun na joxe na def ak jot min siyaamin si koor aw sadaqatin wala mu saraxe aw nu sukkin wala mu rendi benn gàtta jaamoo ko boromam xam nga tey dafa am loo xam ne bu nit ki ajee màkk dañ ko koy tere góor dañ koy tere mu muur boppam si jamono bi nga xam ne mu ngi aji màkk jigéen dañ koy tere mu muur kanamam góor dañ koy tere mu takk loo xam ne day peeg yaramam waaye nag su fekkee ne da ngaa am ngànt ba mu tax laa def loolu dañ lay tere si jamono jooju nga dagg sa karaw gaañu ko sa bopp bi ñu wat la pour faj ko yooyu yëpp ay ngànt la yoo xam ne gaar na la nee na su boobaa nag da ngay joxe jot mooy da ngay jël da ngay woor dégg nga ay fan moo tax moom lay wax ne képp koo xam ne nii dégg nga fa fidyatun min siyaamin dégg nga da ngay woor ñetti fan nee na su fekkee ne loolu da laa jot wala nga am gàtt joxe ko léegi nag jot bi nii lay demee su fekkee am nga gàtt ba moom ngay rendi ji boo demee ba mun a mooy mbindal foofu lañ koy rendee su fekkee ne nag yow amoo gàtt da ngay woor dan la ko wax sa jeexantalu xisib ba ne la da ngay woor ñetti fan
si fa siyaamu salaasati ayaamin fil hajji wa sab'atin iza raja'tum mu ne tilka ashratun kaamila kon jeex kon li nga war a woor mooy ne ñetti fan ngay woor yow mi nga xam ne nii tey da ngaa am ngànt ba tax sa bopp nga wat ko da ngaa am ngànt ba def loo xam ne dañ la ko doon tere nee na su boobaa nag da ngay def li nga xam ne mooy fidiya boobu nag da ngay woor da ngay joxe benn gàtt boo xam ne dañ koy rendi sa minan su fekkee amoo ko nag nga woor ñetti fan muy ñetti fan yi minan ya soo ñibbisee sa dëkk woor yeneen juróom-ñaari fan muy fukki fan dégg waaw kon mu ngi doon moo tax mu ne wala taxliqu bu leen wat ruusakum seen bopp xataa yabluxa ba ta jotee alhadiyu hadiyu ba mooy xarma wala gëlëm nga maxillahu palaasam dégg fa man kaana ku nekk minkum si yéen maridan feebar moo tax mu watu xam nga waxoon na la bul watu waaye ngànta moo tax nga watu aw bihi wala dafa nekk si moom azan lor boo xam ne min si sa bopp bala dafa am góom yu ne sa bopp ba tax mu wat ko nee na loolu la kon nag fa fidyatun day joxe jot min siyaamin ci woor aw sadaqatin wala mu saraxe aw nu sukkin wala mu rendi benn gàtt dégg nga fa iza amintum su ngeen wóoloo fa man tamatta képp ku def tamaton bil umrati ci umra ilal hajji jëm aj fa mastaysara lu gën a jàppandi rek minal hadi ci hadi nee na su fekkee ni nag dem ngeen ba ñu leen tereexoon jugee nañ fa tereetuñ leen nga xam ne ni mën ngaa demaat beneen yoon ñu tere la nee na su la neexee nga dem defi umra soo defee umra nga xaar fa aj soo paree aj Makka wàññee ko dem ñibbi waaw dégg nga waaye nag loolu la ñuy tuddee tamaton mooy koo xam ne da ngaa dem defi umra ba nga defee defi umra wala ñibbi waat sa dëkk ñibbi woo nga toog fa xaar aj Makka loolu moom képp koo def la ñuy tuddee tamaton moom force day rendi gàtt waaw day jël benn gàtt mu rendi ko dégg nga moo tax mu ne fa man tamatta ku def tamaton bil umrati si umra mu continuer ko ilal hajji ba aj dégg nga kooku dégg fa mas tay sare la gën a jàppani minal hadi si hadiyu na ko def fa man lay ji yëjit ku amut tam ba léegi fa siyaamu na woor salaasata ayaamin ñetti fan fil hajji sa aj ga wa sab'atin mu def juróom ñaar iza raja'tum su ngeen delloo mu ne tilka lii de asharatun fukk la kaamilatun bu mat nag zalika bi daanaka li waral lool wala nga ne zalika lool mooy woor googa liman ñeel ki nga xam ne lam yakun nekkut ahluhu dégg nga famille xaadiral masjidil xaraam yi di teew sa masjidul xaraam mooy ñi fa dëkkut maanaam nee na lii bu ñuy wax hadiyu maanaam ki def umra pare dem aji Màkka ka dëkkut foofa la waaye ñi fa dëkk moom ñooñu waxuñ leen ko loolu du leen war moo tax mu ne ñi nga xam ne seen njaboot nexuñ sa masjidul xaraam la wax wattaqullaha da ngeen leen yàlla wax la moo xam leen ne anna allaha naka yàlla shadidul iqaabi ku tarji mbugal la mu ne alhajju aj Makk ashurun ay weer la maalumaatun yu ñu xam li tax mu ne loolu nag alhajju ashurun maalumatin mooy armal fi aj Makk ay weer la waaye aj Makk gi moom ay fan rek la waaye soo xasee armal ba pare fekkee da ngaa teel a armal kon su boobaa nag la lañ la tere woon day continuer ñu la koy tere ba ngay kiyee loolu kañ la commencé mu ngi commencé si korité buñ korité rek fa la commencé ak diggi tabaski ba tabaski gi jeex ba weeru tabaski bi mooy fukki fan ya loolu la ñuy wax ñetti fan yi aj Màkk yi moo tax mu ne alhajju ashhurun ma'lumaat dégg nga ay fan la yoo ay weer la yoo xam ne yu ñu xam tey jamono jii ñuy wax nii muy heure bii kenn amul droit armal aj waaye su weeru koor yu xasee jeex rek comme neex mën nga armal pour aj dégg moo tax mu ne ashhurun ma'lumaat fa man farada fiihinna al-hajja dégg nga foofu la dégg nga alhajju aj ashhurun ay weer la ma'lumaatun yu ñu xam waaw dama ko gisul dégg mu ngi noonu mu ne fa man farada képp koo xam ne dogal nañ fiihinna si ñoom alhajja aj fala rafasa dégg déet muy sëy nee na nag képp koo xam ne yàlla dogal na ko gis nga tey korité bu jotoon nga armal yéene ne da ngay aji armal ko dem def yee ñu war a def yëpp yow toog di xaar
nee na su boobaa nag sëy dootul amati nit ki su xasee armal ba pare rek moo tax léegi li ñuy def mooy nit ki day bàyyi xam nga tey bu njëkk li tax mu daan wax yëpp bu njëkk nit ki da daan dox da ngay gis kuy dox ay weer soog a yegg léegi nag loolu amatul léegi yàlla dafa def ay avion la ñuy yéeg di dem nga xam ne ni da ngay xëyee fii balaa ngoon nga yegg waaye bi ñuy wax li boo gisee léegi si jamono ji da ngay wax ne waaye lii kii lu muy wax waaw bu ñuy wax naan armal ay weer la loolu mooy lan waaye fekk jamono moo tolloon foofu tey imaginel tey ku naroon a jógee Sénégal duggoo avion bàyyi xel di dox di dugg ci war gëlëm di war ay mbaam yéeg bato balaa ngaa yegg ay weer lay doon loolu moo taxoon ñuy wax dégg waaye buy tey nag jamono moo dem ba mu ñuy changé ba leneen am waaye alxuraan moom la mu waxoon moo fi nekk léegi nag su boobaa xam nga léegi kenn du toog sa dëkk armal ñaari weer ba ñetti weer di xaar déedéet waaye nag nit ki su xasee armal ba pare rek tere nañ ko mu sëy waaw feeg ba ajam ngi di pare sëy moom dootu ko defal dégg fala rafasa déet muy sëy wala fusuuqa du def lépp benn jëfi kàccoor jëf ju bon du ko def wala jidaala du werante itam dégg fil xaj ji sa aj ga aj maak kenn du fa werante waaw am na ñoo xam ne bu ñu demee lu ne dañ ko fa nekkee xuloo fa defante fa nangam puusal ma def nangam yàlla nee na ko aj makka fa man farada fihi al xajja fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil xaj wa ma tafaalu lépp loo xam ne def ngeen ko min xayrin si lu baax ya'lamuhullah yàlla xam na ko waaw yàlla nee na lépp lu ngeen def si lu baax rek man xam naa ko mooy nag booy dem màkk da ngay wut yóbbal waaw booy dem màkk da nga wut yóbbal wa tazawwadu na ngeen wut yóbbal fa inna xayra zaadi li gën sa yóbbal gën ak taqwa mooy ragal yàlla kon nit ki balaa dem màkk na waajal boppam waaw na waajal boppam ba nga xam ne nii bu jikkoom bonee tam na fexe ba jikko jooja mu ba ko si dëkkam waaw ba ko si dëkkam te bu demee ba ñëw tam mu gedd ko dootu ko soxla waaw dégg kon nag nañu wut ragal yàlla yóbbaale ko si jamono ba ñuy armal di aji mag aj màkk nag farata la benn yoon si dundu doomu aadama bi soo ko xasee def benn yoon rek wàcc na la su la neexee nag soo amee alal mën nga ko def fukki yoon junne yoon waaye yooyu yëpp benn si farat moo tax mooy la ma waxoon ko rek kon nag la gën a jaadu mooy aj màkk yu bëri yi ñu fexe ba dimbale ñi nga xam ne ñooy néew ji doole ji tiyaaba bi dana bëri lool waaw waaw tiyaaba bi dana bëri lool sax si bu ñu seetee ñu xiif ñi dundal leen waaw ndax seet ñi nga xam ne dañ amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan amuñ fu ñu dëkk tey xoolal population bi ñu nekk nii ci dëkk bii ma nekk di Koungheul dëkk bii ñi fi xiif ak a bëri ñi amul lu ñu lekk ak a bëri ñi fi fay lu yaas ak a bëri te am na si ñoo xam ne sax ñi fay lu yaas ñu si bëri amuñu ko waaye terewul ñu ngi sa rek waa dëkk yu mel noonu nag nga dëkk fa am alal ju bëri jooju su boobaa nag at mu jot nga mën a aji màkk nañu dimbalaat beneen bi mooy bu la neexee tam nga jox ko nit mu dem aji màkk su demee aji màkk tey farata la kii nii farata la si moom yow ni xatut farata si yow nga dimbale ko mu dem loolu tam dafay nekk tiyaabu bu bëree ndax dimbale nga ko mu mottali ji ponk l'islam yi nga xam ne ni mooy juróom waaw moo tax mu ne bu ngeen dem nag da ngeen wut yóbbal ngeen yóbbaale ko wattaquni ragal leen ma yaa ulil albaab yi yéen ñi am xel waaw yàlla moo tax yàlla buy wax li ëpp rek borom xel yi lay waxat waaw am na ñoo xam ne nag seen xel yi duñ ko jëfandikoo waaw moo tax yàlla ne yaa ulil albaab mu ne laysa alaykum waru leen junaahun bàkkaar an tabtaqu ngeen sàkku fadlan wërsëg min rabbikum bu jógee seen borom léeg-léeg da nga dégg kuñ ci xas naan moom bu dee daa dem ba màkk di jaay di jënd loolu xaraamut yàlla nee na xaraamul si yéen ngeen dem ba màkk parce que li tax mooy màkk ay nit a fay dem nit ñi dafa am lu ñuy soxla te lañ fay soxla ay nit a leen koy jaay duñ ko sàcc duñ dem jël ko kon nag am ñu fa mën a dem commerce ji même boo daggee bee pour dem commerce rek moo la yóbbu loolu xaraamut kanaa kay li ñuy wax mooy si réew yi di fi mu toll nii quota yi ñuy may réew bi di mu tuutee yow nga nar a jaxasoo sa biir pour commerce ji rek bàyyi place bi nga yóbbu am na ñoo xam ne añ màkk la ñu waroon a dem parce que bu ñu ne 1000 personnes la ñu may Sénégal pour ñu war a dem 1000 personnes yooyu am ci
tey 500 personnes yoo xam ne commerce rek moo leen yóbbu kon beneen 500 personnes bi rek ñoo war a aji màkka loolu nag kon su boobaa ñooy commerce noonu bu ñu toogoon place boobu am na ñu bëri téye seen passe màkka ñëw ñu ne leen fees na yéen amu leen place kon su boobaa ñoom danañu am place maslaha boobu moom la ñu war a am maa nag xaraamal jaay ga moom du xaraamut ndax màkk boo fa demee bëgg a lekk bëgg a naan bëgg a jënd leneen indaale loolu ay nit rek ñoo la ko mën a jaay kon nag dem sa place màkk ba ñu aji màkk nga dem bu yóbbaale loo xam ne jàpp nga ne sa waa réew danañ ko soxla nga dem jaay ko loolu nekkul lu xaraam waaye nag jub pour aji màkk moo gën dégg mu ne la yàlla ne laysa alaykum warul leen junaahun benn bàkkaar an tabtaqu ngeen sàkku fadlan wërsëg min rabbikum bu jógee seen borom fa isaa afattum su ngeen bëbboo min arafatin jógee arafa soo jógee arafa fazkurullaha na ngeen tudd yàlla xindal masharil xaraami sa masharil xaraam waaw masharil xaraam boo demee arafaat ba jógee fa ñëw Musdalifa booy ñëw si yoon wi nga koy fekk waaw mu ngi nekkoon benn am na jàkk sax léegi waaye benn montagne la woon dégg nga boo xam ne nii mu ngi nekk sa pegg Musdalifa boo duggee Musdalifa bay génn rek foofu nga koy romb yàlla nee na buñ fa jaaree nañ fa taxaw bu ñu taxawee ñaan fa la ñuy ñaan soog a dem mu ne waskuruhu da ngeen tudd yàlla kama hadakum comme ni leen yàlla gindee wa in kuntum bu ngeen nekkee yàlla du foofu wa in kuntum doonte nekk ngeen min qablihi li njëkkalool la min ad-dallina bokkoon ngeen si ñu xamutoon waaw léegi daf lay toppalanteel aj yi moo tax mu wax lii mais boo demee wëri kii taxawaayu arafa boo fa jugee nga jaar fi nga xam ne mooy Muzdalifa boo jaaree Muzdalifa jaal masharil haram ñu def benn nabza rek benn tënk ci aj màkk gi nit ci bu demee di aji màkk liñ ko sant mooy na yéene pour aj màkk jamono ba muy armal na yéene pour aj màkk bu demee place yi ñuy defee armal dana fa sangu sa la l'islam njëkkoon a jàngale jamono ju changé ji nag mën na changé lu bari ndax xataay gi ak bëri waayu nit ñi waaye su boobaa day fekk ne yooyu yëpp nekkul woon lu war daf si nekkoon ay mustahabaat lan moo si doon li war mooy nit ki yére bi mu war a sol fi mu war a yem ak ni mu war a mel beneen bi si war mooy yére ba mu war a yére ak bu déparé labbayka yi nga xam ne moom lay wax yooye mooy li nga xam ne mooy kii ak julli fa sa ñaari rakk benn bi qul huwallahu ahad benn bi qul yaa ayyuhal kaafiruuna loolu ngay jàng sa ñaar rakk yooyu jamono bi mu armalee sol yére yoo xam ne nii ñawuñu ko bu paree nag commencé wax labbayka allahumma labbayk su paree nag jubali fi nga xam ne mooy makkatal mukarrama bu demee mu def tawaaful qudum mooy wër bi nga xam ne moom la ñuy jiital soo ko defee nag bu la neexee nga delluwaat ci sa dal ba waaw bu neexee tam nga dem wëri Safa ak Marwa bu paree delluwaat sa dalam soo demee ba nga xam ne nag bu njëkk sa nam daan amee mooy ne juróom-ñaareelu fan sa tabaski dana daan am ay discours yu am solo yoo xam ne danañ ko fa daan def dañoo bëggoon nga di ko teewee léegi loolu daanaka bëreetut wala ñi koy def daanaka ci seen dal yi fa lañ koy defee dégg nga def seen i waxtaan bu ñu demee nag ba bisu juróom-ñetteel nag ci ngay jaar Minan boo demee Minan fanaan fa jugee fa continuer dem Muzdalifa boo demee Muzdalifa nag kon dem Arafat laa wax kay boo xëyee suba rek ci bisu juróom-ñeenteel ci ngay dem Arafat boo demee Arafat bu ñu demee ba jant bi so ci la ñuy def taxawaayu Arafat maanaam il faut ñu xaar ba jant bi so moo tax ñaari bis yi yu gën a xat ci aj Màkka mooy bisu juróom-ñeenteel ak bisu fukkeel ndax bisu juróom-ñeenteel taxawaayu Arafa benn heure la ñëpp a koy defandoo benn heure la te ñëpp a koy defandoo kon boobu moom day xat te benn place lañ koy defee tam suñ fa jógee jaari Muzdalifa buñ jógee Muzdalifa fanaan fa bu ñu xëyee suba dem Masharil Haram buñ jaaree Masharil Haram continuer ñëw fi nga xam ne mooy Minan bu ñu ñëwee Minan nag foofu ngay watoo yaa ngi ci bisu tabaski bi ci xëy gi yaa ngi bisu tabaski ci suba gi nga ñëw Minan boo ñëwee watu foofu soo watoo pare dem sa ray sa hadiyu mooy gàtt bi foofu nga koy rendee ci bisu tabaski gi ci suba gi soo paree dem sànni jamratul Aqaba mooy jamra bu mujj ba boobu ngay dem sànni ji ci bisu tabaski bi nga continuer dem Makkatal Mukarrama
boo demee Makkatal Mukarrama nag foofu ñu wër kaaba gi nag mooy wër boobu mooy farata wër ba nga jëkkoon a def du farata sooy ñibbi wër bi ngay def du farata waaye wër bi nga xam ne moom lañ def si bisu tabaski bi wër boobu mooy wëru farata bi su boobaa nag boobu ñëpp a koy defandoo moom itam ñëpp si bis boobu lañ koy def moo tax boobu itam bis bu xat lay nekk dégg nga soo wëree kaaba nga pare fekkul woon nga dox safa ak marwa nga dem dox li nga xam ne mooy safa ak marwa soo paree nag delluwaat mi naan war nga fa fanaan ñetti fan yoo xam ne da ngay sànni jamra ñetti fan yooyu itam ku ko bàyyi te fanaanoo ko da ngay rey gàtt waaw moo tax tey jamono dem na ba tënk nit ñi ba yu bëri nit ñi mënatuñ ko moo tax ñu bëri buñ demee force dañuy rey gàtt mooy def seen xët yi dégg loolu nag léegi toll nañ foo xam ne li ci ëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy yóbbu ujaaj yi ñoo ñi ci ëpp ñoom ñooy ci paas bi lañ koy dugalaale maanaam say fere lekk say fere dëkkuwaay fere gàtt yi nga war a def lépp dañ koy boole dugalaale ko ci nga xam ne buñ demee rek lépp dañ koy def waaye ñooyu itam nañ di ko bàyyi xel de ndax tey bu fekkee da nga def engagement boo xam ne ujaaj ñi xamuñu dara foofa nga jël leen yóbbu leen ba ñu yegg ñu war a def ay hadiyu loolu yëpp nga jël ko dugal sa poche dem ñoom ñu yaakaar ne la ñu war a def yëpp def nañ ko fekk loolu yëpp lekk nga ko boo léegi yow man xiyaam yàgg sa borom la de loolu nañ di ko bàyyi xel bu baax ñi nga xam ne ñooy jiite ñi nga xam ne ñooy aji màkk kon nag dañu fexe ba buñ ne leen xaalis bii ñu leen di laaj sa àllu aj màkk yëpp si lay aju boo waree def hadiyu si lañ koy def li nga war a lekk transport yeeg yëpp si la aju ba ngay ñibbisi mu d'accord joxe xaalis boobu yëpp bu ñu demee nag mu toll foo xam ne moom dafa war a joxe hadiyu te yow joxeloo ko hadiyu booba su xamal ne yow xaalis booba yow yaa ko lekkoon kon yooyu nekk na loo xam ne lu jara bàyyi xel dëgg su ma afiidu topp ngeen bëbbu ngeen dem min haysu afaada naasa fu nit ñi bëbboo wastaghfirullah na ngeen jéggalu yàlla inna allah naka yàlla ghafurun aji baxale la rahimun aji yërëm la dégg nga inna allaha ghafurun rahimun dégg fa ida qadaytum mu ne su ngeen demee nag ba jeexal manasikakum seen place ya ngeen waroon dem yépp pour jaamu yàlla fazkurullaha tudd leen yàlla kasiiran lu bëri wala kay ka zikrikum comme tudd gi ngeen di tudd abaakum seen bàyyi waaw dégg nga mooy tudd gi ngeen di tudd seen bàyyi nee na ni muy bëree papa bàyyi nangam nee na su boobaa nag na ngeen tudd yàlla lu ëpp loola ka zikrikum abaakum aw asad wala mu gën a tar sax zikran ak tudd mu ne fa mi ne naa si am na si nit ñi nag man yokkulu koy wax rabbana yi suñu borom aatina may ñu fi dunya ci àdduna dégg nga am na ñoo xam ne nee na bu ñu demee màkk liñ fay ñaan mooy àdduna rek yàlla ne kooku buñ ko mayee àdduna tam bu yowmal xiyaamee du fa am dara nee na nag ñi gën a muus mooy ñi nga xam ne bu ñu demee dañuy wax rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan kon boo demee da ngay ñaan lépp waaw moo tax bokk na si ñaan yi gën nag boo demee màkkatal mukarrama nga ñaan fa yàlla may la ijaaba waaw bu la yàlla mayee ijaaba mooy loo ñaan rek yàlla nangu ko kon su boobaa nag loolu da lay dimbale bu la nangulee loolu tey même boo ñëwee Sénégal dégg nga yàlla day yombal lépp loo ñaan mu sotti koo ñaanal mu sotti dégg waaw kon nañ ko bàyyi xel bu baax te di moytu alal yu xaraam yi nga xam ne moom la ñuy jël tam di ko demee ji màkk ndax alal ju xaraam du dem màkk ndax saw mantu raxas saw waaw nit ki tuur ndox saf saw lool dem sotti ko ci pot ba nga ko sottee ci pot bi ba pare dem def toilette ba pare jël ko ne da nga koy laaboo loolu mënul nekk saw bi nga saw lii muy sobe nga ne da nga koy raxasee ay dem àll loolu mënul nekk kon saw sobe mëntu raxas sobe kon alal ji dañ yàlla la muy nangu mooy alal ji nga xam ne dañ koo wut te bañ koy wut mu nekk alal ju sell waaw su fekkoon ne loolu la kay ku nekk alal ju la neex nga demee ko màkk konoon kay mooy ne yàlla xaraamal si ñun dara waaye yàlla daf ñu tere alal ji nga xam ne nii alal ju lewul la kon nag alal yu demul lewul yooyu itam nekk na alal yoo xam ne mëntu dem màkk dégg moo tax mu ne fa mina naasi am na si nit ñi man yaqulu kuy wax naan rabbana yow suñu borom aatinaa yàlla nag ñu may fi dunya si àdduna kese nag lay ñaan yàlla ne wa maa lahu déet di ko ñeel fil axira si alaxira min xalaaqin benn cër du fa am dara waaye am na ñu yeewu ñoo xam ne wa minhum am na si ñoom man yaqulu kuy wax naan rabbana yu suñu borom aatinaa yàlla nag ñuy jox fi dunya si àdduna xasanatan yiw mooy xewal gu bëri wa fil axirati si alaxira xasanatan nga jox ñu aljana wa xinaa yàlla nag ñu fegal musal ñi asaaba naari
mbugalu safara ulaika ñii nga xam ne ñoom ñoo waxee nii muy wax ju mujj jooj mooy ñi ñaan adduna ñaan alaxira lahum ñeel na leen ca nasibun cër dégg nga mimma kasabu si li ñu fàggu woon fii si aj màkk ak si fii wallahu yàlla nag sarihul xisaabi ku gaaw si ak regleel yàlla ne tudd leen yàlla wazkurullaha tudd leen yàlla fi ayaamin si fan yi nga xam ne maadudaatin yu ñuy lim la waaw dégg nga ayaamun mahdudaat ak ayaamun maalumaat dafa am ayaamun maalumaat moom nga jàngoon fii ayaamin maalumatin wazkurullah fi ayaamin maalumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'ami sa suratul hajj yaa bii nag mooy ayaamun mahdudaat ñaari fan ñetti fan la bu nekk ñetti fan la waaye dañoo duggulaante ayaamun maalumaat mooy bisu tabaski ak bisi topp ak bisi toppaat ayaamun maadudaat mooy lendemain tabaski nañ ba sa suba sa mooy ñetti fan yi ñuy sànni jam na sa mbinan léegi boo xoolee ñaari fan yi ñoom ñoo ko bokk waaye kenn ku nekk am na fan boo bokkut ak sa morom tabaski ayaamun mahlumaat yi nga xam ne mooy yi ñu xam mooy bi yàlla wax ne na ngeen tudd yàlla fii ayaamin mahlumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'ami mu ne na ngeen jaamu yàlla fi li leen yàlla wërsëgal mooy ngeen rey gàtt yi wala ngeen rey gëlëm yi si ñetti fan yooya waaye bii bu mu ne waskurullah fi ayaamin mahdudatin boobu mooy na ngeen tudd yàlla si ñetti fan yu mi nan yi mooy si ñetti fan yi nga xam ne moom la ñuy dem di sànni ji jamra léegi nag boo ne tey la lundi ñu ne lundi mooy tabaski bi kon da nga naan lundi mardi mercredi loolu mooy ayaamun mahlumaat waaye su fekkee ayaamun mahdudaat la da nga naan mardi mercredi de jeudi mu nekk ayaamun mahdudaat kon tey bii si tabaski la commencé beneen bi si lendemain tabaski la commencé te mooy fan yi mi nan yi dégg kon bu yàlla ne na ngeen tudd yàlla si ayaamun maalumaat moom lay wax foofu wazkurullaha tudd leen yàlla fi ayaamin si ay bis yi nga xam ne mahdudaatin yu ñu lim la te mooy fan yi mi nan yi fa man taxajjala gis nga sax mu ngi doon di ko leeral mu ne nag ñetti fan yooyu fa man taxajjala ku ko gaawee fii yow may ni def ko ñaari fan falaa isma alayhi bàkkaar du ko si war ñetti fan yi nga waroon def mu naa di ko sànni jamra nga sànni ko si ñaari fan nee loolu doo si am benn bàkkaar waaye wa man ta'akhkhara ku ko yéexee itam fala isma alayhi du si am bàkkaar mooy mu def ko ñett wattaqullaha ragal leen yàlla wa'lamu xam leen ne annakum naka yéen tuhsharuna daf na leen fang dajale ilayhi jëmale leen si yàlla waaw tuhsharun yàlla nee na yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da nga lay xamal ne léegi-léeg nga gis naa fekk yoo xam ne bu ñu ñëwee si yow bu ñuy wax rek nga ne waajaa ngi nii fekk te yow duñu waaja de wayu ne naa ci am na si nit ñi man koo xam ne yuhjibu ko dana la yéem qawluhu waxam fi xayaati dunia si àdduna bi wa yushhidu mu ngi seedeloo allah yàlla ala ma fi qalbihi la ne sa xol ba ne ku gëm yàlla la wallahu yàlla déedéet wa huwa moom aladul qisaami ku tarji xuloo la mooy ku tarji mbañeel la si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy léeg-léeg nga gis koo xam ne fu mu toll mu ngi seedaloo nit ñi di wane ne moom ku baax la waaye fekk ku bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa aladul xisaab moo tax bu fekkee dañoo jël suñu nattukaay di ko nattee si zahir su boobaa dañuy dem ba dañuy am problème waaw ndax yàlla wax na ko si beneen aaya ne wa ida ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma li qawlihim ka annahum xusubum musannada yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim humul aduw faxzaruhum yàlla moo dégg moo xam nit ñi waaw mu ne am na ñoo xam ne soo leen gisee rek seen jëmm yéem la forme ba ñu am ndax tey jamono kat léeg-léeg ku ci xëy suba rek ñu laa yow kat sëriñ diw da ngaa niroo moom rek nga niroo ak moom boo paree di solo ni moom foo dem rek ñu ne kilifa gaa ngi nii wa idaa ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum soo ko gisee rek yéem la waaw wa yaqulu bu demee bay wax tasma' li qawlihim da nga koy bëgg a déglu waaw waaye yàlla ne ka annahum xushubun musannada boo gisee nag sa forme ba ak na mu deferoo mu ngi mel ni mboob mu ñu teg waaw waaye nag gis nga tey ñu mel noonu duñ nangu sax ku leen laaj ndax boo leen bëgg a laaj rek yaakaar nañ ne da nga leen di enquête ba nar leen a feeñal moo tax mu ne yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim kàddu gu jug rek ñu yaakaar ne si moom la jëm waaw loo wax sax mu ne diw man lay gaarawaale diw de man la bëgg a weddi diw man la nangam ndax lan
la muy wax xam na ne darajaam si yoon yaa yaxsabuna kulla sayhatin alim yàlla ne humul àndu ñooñ ñooy noonu humul àndu ñooñ ñooy noonu faxzaruhum ndax ku xamul dara waaye sol mbubbu yërënt soo ko gisee yaakaar ni kii ab yërënte la nga topp ko kooku boo liggéey moo lay dugal safara moo tax mu ne humul àndu faxzaruhum yàlla ci yàlla dégg mu ne kii aladul xisaam la mooy ku tarji xottante mooy ku mën a xuloo wa iza tawalla bu dëddoo saa mu ngay dox fil ardi ci suuf li yufsida di yàq fiiha ci suuf si wa yuhlika muy alak alxarsa mbay wa nasla ak njurte waaw yàlla wallahu yàlla alfasad dëkk wallahu yàlla laa yuhibbu du bëgg alfasad ñi nga xam ne dañuy yàq waaw wax na mbir nag ndax ñii nee na ñii dafa am ñoo xam ne boo leen gisee da ngay jàpp ne kilifa lañ waaye ku bañ lislaam lañ nee na bu dëddoo nag commencé di yàq ci suuf di alak mbay yi di yàq njurte ga waaw mooy ñi nga xam ne itam bokk na ci ñiy waral xale yi di avortement yi nga xam ne mu ngi am te ñoo ko tey nee na yooyu yëpp daf ci bokk waaw ak planning familial yi nga xam ne nit ñi xewal nañ ko léegi yooyu yëpp planning familial moom benn sax famille njëkk a dugg mooy aaya bañ njëkkoon a jàll wala tulqu bi aydikum ila tahluka ndax léeg-léeg nga gis ku ko def bu si jógee toog fukki at du mën a amaat doom day am nga gis koo xam ne bu si jógee feebar yuy tegale moom la say jëree nga gis koo xam ne ni tey bu ko defee réglam dootul normal heure bu nekk deretam mu ngi génn heure bu nekk deretam mu ngi génn loolu itam deretu règle dafa nekk loo xam ne baaxul day jur feebar léegi nag ñi nga xam ne dañ koy def ba duñ gis règle ñooñu deret boobu di def ci ñoom day di juralaat feebar nag yàlla ko waxoon yasalunaka anil mahid qul huwa aza lor fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahharna kon nag lii nga xam ne moo jëm ci wàllu planning familial jigéen ñi dañ ko moytu feebar la leen di jural ak bu ëllëgee seen mbugalu borom kon sàgganti ko ëpp googu ñuy def moo tax képp koo gis muy def planning familial wala ñu ëpp si ñu koy def buñ la waxee buñ la waxul wér moom dootul leen yomb beneen bi mooy bari na si ñoo xam ne buñ si jógee danañ bëgg a am doom sëriñ bu nekk danañ si dem taxaw pour bëgg a am doom te duñ ko mën a am na si ñoo xam ne tam buñ ko defee bu ñu xasee ëmb feebar rek la leen di dikkee bi ñu commencé ba ñuy pare loolu yëpp planning familial da koy def waaw man gis naa ci koo xam ne nee na bi mu gëjee am doom ak léegi mën na fukki at ak benn si ren wala fukki at ak ñaar si ren waaye ba fii ñuy wax ak yow amul doom te bëgg na ko loolu nag nekk na loo xam ne lu jara bàyyi xel la waaw nañ di ko bàyyi xel waaw kon lu jëm si loolu nañ ko moytu yàlla ne dañuy yàq li nga xam ne mooy an nasla mooy njurte gi waaw waxoon na sax si beneen aaya waaw wala taqtulu awlaadakum xasiyata imlaaxin nee na bu leen rey seen doom yi ngir ragal ak ñàkk waaw yaakaar ne comme ni ko gaa yi di waxee ne adduna bi su fekkee organisé wuñ ko fekk ay at dootuñ fi xaj bañ a xaj waaw waaye adduna bi di yàllay rey rek heure bu nekk yàllaa ngi wàññi yàlla buy wàññi nag lu wàññeeku te dooleeku hut bu yàggee day jeex waaw kon dañ ko bàyyi xel bu baax dégg kon mu ngi doon dégg nga nee na mooy ñi nga xam ne nii dégg nga li yufsida fil ard li yufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasla wallahu yàlla laa yuhibbu du bëgg rek al fasada ak yàq wa iza qila ne waxee na lahum ñe leen ittaqillaha ragal yàlla suñ ko waxee ne ragalal yàlla akasathu jàpp ko alxizzatu jom ja mooy réy-réylu ga bil ismi si bàkkaar fa hasbuhu doy na ko jahannam wala bi sa bon almihaadu lal boo xam ne safara la mu ne wa mina naasi am na si nit ñi man yasri kuy jaay nafsahu boppam lu tax mu ne ibtigaa mardatillahi ngir
sàkku ngërmande yàlla mu ne am na ñoo xam ne dañuy jël seen bopp jox ko lislaam ndax yàlla nee na jënd naa kon nag ñoom jël nañ jaay pour sàkku ngërëmu yàlla wallahu yàlla raufun aji ñeewante la bil ibaadi ci jaam yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla udxulu dugg leen fi silmi si diina l'islam kaafatan ngeen dugg yéen ñëpp ngeen dugal seen lépp wala tattabiu bu leen topp mukk xutuwaati cheytaani ñelli seytaan yi innahu naka cheytaani lakum ñel leen aduwwun noonu la mubiinun gu leer ak noonam fa in zalaltum su ngeen jéngee min ba'di ma jaa'atkum ginnaaw bam li leen dikkale albayinaatu layu leer faalamu xam leen ne anna allaha naka yàlla azizun aji not la ci nguuram hakimun aji xarala yàlla ne hal yanzuruna déet ñi xaar illa an yatiyahum lu dul ba dikkee leen allahu yàlla dégg nga la ñuy xaar mooy yàlla dikkee leen aw yatiya wala mu dikka amru rabbika mbiru sa borom te mooy bëggalu yàlla nee na ñoom li ñuy toog di xaar mooy yàlla ñëw teew comme ñoo waxoon ne arina allah jahratan aw yatiya amru rabbika wala ñuy xaar mbugalu yàlla ñëw dégg fii zulalin ci ay niir minal dégg nga wala nga ne fii zulalin ci ay ker yoo xam ne minal ghamami mu ngi jugee ci niir mu ne su boobaa nag wal malaikatu la ñu ngay xaal malaayika ya te loolu yëpp su amee wa xudiya attef al amru mbir mi wa turja'u def na delloo al umuru mbir yëpp ilallahi mu jëm si yàlla yàlla ne sallaajal banu israila laaj leen kam aataynaahum ñaata lañ leen jox wala nga ne ak bëri ci li nga xam ne jox nañ leen ko min ayatin ci kéemtaan bayyinatin yu leer nañ waaye ñoom dañ ko soppi te bañ ko soppee yàlla da leen di mbugal te li ma leen di xamal mooy wa man yubaddil ku soppi ni'matallahi xéwalu yàlla min ba'di ma jaa'athu ginnaaw ba mu ko dikkalee fa inna allaha naka yàlla foofu la shadidul xiqaabi ku tar si mbugal la zuyina rafetaleef na lilladina ñeel ñi nga xam ne kafaru weddi nañ rafetal nañ leen ci ñoom alxayaatu dund adduniya bu gaaw a jeex bi mu ne am na ñoo xam ne yàlla da leen a rafetal adduna bi rek ba ñu yaakaar ne ñoom dañuy bël ci adduna waaw wa yasqaruuna ñuy reetaan nag di saboote min alladina si ñi nga xam ne amanu gëm nañ yàlla wala si ñi nga xam ne ittaxaw ragal nañ dégg nga wala foofu moo la di ñoo xam ne ittaxaw teet nañ mooy moytu nañ fawqahum ñooy nekk seen kaw yowmal qiyaamati yàlla ne nañ ñi ragal yàlla bu ëllëgee yowmal qiyaam ñooy féetee kaw ñi nga xam ne dañoo weddi woon yàlla wallahu yàlla yarzuqu mooy wërsëgal man yashaaw ku ko neex bi xayri hisaabin si lu dul benn rek mu ne xeet yépp benn gëm-gëm lañ amoon lan moo seqale seen gëm-gëm mooy ba yenente yi ñëwee kenn ku nekk tànn ne man yenente bii laa gëm yenente bii laa gëm yenente bii laa gëm moo tax mu ne kaana nekkoon na annaasu nit ñi ummatan waahidatan di benn xeet fa baxasa yónni allahu yàlla annabiina ay yenente yi mubashirina ñii bégale wa munsirina ñiy xupp ku def lu bon wa anzala wàccee maahum ànd ak ñoom alkitaaba téere mu teg ko bi xaqi si dëgg li yaxkuma ngir na atte bayna naa si diggante nit ñi ci maxtalafu si la ñu wutee woon fii sa lool wa maxtalafa du wutee fiihi si diine ji illa alladina lu ñi nga xam ne uutuhu joxeef nañ leen ko min ba'di ma jaa'athum ginnaaw ba mu leen dikkalee albayinaatu lu leer nga ne ko lu tax mu ne bax ya waaw nit ki kay buñ la indilee ay preuve yu leer nañ nga xool ko ba mu wóor la ne lii mooy dëgg nga commencé di werante foofa dara ne sut fa lu dul bax yéen beew rek moo tax waaw baynahum bu nekk si ñoom fa hadallahu yàlla gindi na alladina ñi nga xam ne amanu gëm nañ li maxtalafu la ñu wutee fii si loola min alxaq si dëgg bi isnihi si digalu yàlla wallahu yàlla yahdi mooy jubal man yashaaw ku ko neex ila siratin jëm si yoon woo xam ne mustaqimin bu cub kocc la yàlla ne waa am xasibtum ndax da ngeen a njort ndax da ngeen a yaakaar an tadxulu ngeen dugg aljannata aljanna walamma yatikum te dikkeewul leen masalu llatina misaalu ñi nga xam ne xalaw jàlloon nañ min xablikum yàlla ne ndax da ngeen a yaakaar ne da ngeen xëy suba rek dugg aljana
te jaaralewuma leen fa ma jaarale woon xeet yu njëkk ci ay nattu danaa jël ay nattu teg leen ko xool ba xam gëm ngeen wala gëmu leen waaw waaw mu ne nga ne ko waaw xeet yu njëkk yoom fañ jaaroon fan la mu ne masadhum laaloon na leen albasa ay tartar wa darra ak ay lor wa zulzilu rëng nañ yooxu nañ def nañ lu nekk xatta yaqula dem bay wax dégg nga ar rasulu yeneen ba ñu àndoonoon wallazina ak ñi xam ne amano gëm nañ maawu ànd ak moom ñi ngay wax naan mata nasrullahi kan la dimbalu yàlla di ñëw yàlla ne yéen jullit yi bu ngeen yaakaaree ne da ngeen di wax ne gëm ngeen yàlla ma bàyyi leen noonu seetaan leen danaa leen jaarale fa ma jaarale woon ñu njëkk ña mooy teg leen ay natt léeg-léeg ma teg leen ay xiif léeg-léeg ma bool leen ak njiit yoo xam ne duñ leen yërëm ñu toog a xiif sonn ba ña ngay wax naan mata nasrullah kañ la ndimbalu yàlla di ñëw kañ la ndimbalu yàlla di ñëw yàlla ne ala inna nasrallahi qaribun ndimbalu yàlla mu ngi waaj a ñëw de fu jafe-jafe yi ñëwee rek xamal ne yomb a ngi ñëw ndax yàlla bam ne inna ma ala usri yusra waaw nee na jafe-jafe fu mu amee rek yomb mooy ñëw waaw kon nag muy doon mu ne dem na ba yenente ba leen jiite woon ak ña gëmoon yëpp ñu ngay wax naan mata ana kañ lay dikk nasrullahi ndimbalu yàlla yàlla ne alaa dama ne inna nasrallahi naka ndimbalu yàlla qaribun aji jege la yasalunaka ñu ngi lay laaj mata yunfiquna lan la ñuy dépassé loolu laaj nekk yéen ñun suñu waree saraxe suñu waree maye lu ñu joxe yeneen bi ne lu ngeen am loo amul doo ko joxe li nga am la sa xol toll ne mën nga ko joxe rek joxe ko wa yasalunaka ñu ngi lay laaj maada yunfiquuna wala nga ne yasalunaka ñu ngi lay laaj maada yunfiquuna lan la ñuy dépassé qul waxal ne ma anfaqtum maanaam dafa tëb lañ war a joxe wax leen ñan lañ koy jox rek waaw mu ne daal lu ngeen am te mën koo jox seen wayjur jox leen ko mu ne lu ngeen di joxe rek min xayrin si yiw na ngeen ko jox falil waalidayni na si wayjur yi jiitu wal aqrabina ak jegeñaal yi wal yataama ak jirib yi wal masaakin yi ak miskin yi wa ibni sabili ak gan ñi wa ma tafaalu lépp lu ngeen def min xayrin si lu baax fa inna allaha nak yàlla alimun aji xam la bii saloon kutiba farataaleef na aleykum si yéen alqitaalu xeex yàlla nee na farataal naa si yéen xeex nag xare mu ngi njëkk amee fii atum ñaareel sa gàddaay ga si la xare sooga am li jiitu loolu yëpp jullit yi dañ leen doon fitnaal waaye yàlla waxagul leen fayu leen ñu mitin fayuwuñu woon ndax ñoom lu yonent bi wax rek loolu la ñuy def lu mu waxul duñ ko def waaw moo tax léeg-léeg kilifa day am solo su ne baleen rek ñu baax saxaaba yi buñ leen fitnaalee ñu ñëw ne ko dañuy fayu ji yonent bi ne toog leen muñ ñu toogaat ne dañuy fayu ji yonent bi ne toog leen waaye keroog ba yàlla wàccee aaya ba sa suratul hajji udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa anna allaha ala nasrihim la qadir yàlla ne digal naa leen ngeen dem xeex yi ndax lan dañ leen a tooñ waaye comme dañ leen a tooñ nag bu ngeen demee xeex man maa leen di dimbale waaye su ngeen tooñee nag yàlla du leen dimbale waaw ndax yàlla laa yazlim yàlla du tooñ waaw ku dul tooñ nag du ñëw di la dimbale mukk si yow mi nga xam ne yow yaa tooñ dañ lay tooñ kay nga dem di xeexi yàlla dimbale leen kon aaya bi si njëkk wàcc mooy boobu dégg nga léegi nag si la yaa ayyuha yi soog a ñëw comme ni ko Seydi Hadji Malick si waxee sa xilaas ba su paree nag yaa ayyuha yi topp dégg nga yaa ayyuha nabi jaahidil kuffara wal munafiqin dégg nga qaatilul musrikina dégg nga ak yeneen yu mel noonu si la yàlla wax nag ne na ngeen xeex moo tax mu ne na ngeen xeex ak ñoom dégg xeex leen ak yéeféer yi mu ne waxuwa xeex googu nag kurhun ak mbañeel la lëkkum ñee leen ndax xeexkat neexut ndax xam nga xare yi li si taxaw li si gënoon a métti